sama gars yi tey nag maa ngi fas yéene jëfe ndigalul ki nga xam ne moom mooy Laye Sangara xam naa ne jëfe gi may waaj a jëfe ndigalam neexuma lool neexuma dara mais il faut que tey ngeen may ma ko daf maa jox ndigal te ndigal li il faut que ma jëfe ko maa leen ko ñaan nañ dem jëfe ndigal li. dañu bëgg daal ngeen di gëstu vaar yi ngeen di partager vaar yi ngeen di saytu vaar yi. su ma àndoon tey ak Macky Sall ci benn bokk baakaaram bi procès bi vidé nañ ko yàgg na maa lank bañ ànduma ak Macky Sall démb ànduma ak Macky Sall tey te du ma ànd ak Macky Sall ëllëg. c'est mon choix fu mu yem nag neex. damaa gis koo xam ni dafa gis turandoo Ousmane Sonko ñu jox ko ci meeting xale bi ñu jox ko rek xale bi ree ndeysaan moom mu fexe ban jox ko ab xale ci ab meeting am boo xam si fukki nit ña fa nekk sax matuñu ko mu joxutaan xale bi pour xale bi ree. God have mercy upon us. mani nee na tey bi may waxtaan ak sunu tête de liste à Dakar sunu tête de liste à Dakar Abass Fall dañu waxtaan sànq téléphone ma ne ko. gars yi ndigal laa ngoog moom moo joxe ndigal nee na ñuy gëstuwaat di gestuwaat vaar yi kon nag ci ndigalam loolu ci laa fas yéene dox tey voilà mais balaa maa continuer ci ndigal li. ma leen di nuyu di leen wax ngeen like démb nag yor naa fi singoom gis naa ñoo xam ne singoom bi déranger na leen mais avant tout da ngeen di like ko war a ma jëlaat singoom bi yeeyaat ko léegi da ngeen di like ko war a ma yee singoom bi affaire bi léegi moom am naa fu ma leen téye moom léegi moom ñi nga xam ne duñ like ba noppi di bañ singoom da ngeen di like ko war a ma yee singoom mu jeex tàkk voilà di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëriñ Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay daal di jël numéro bu baax bi jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi du ma jug ci ndigal li nga xam ne moom la ñu Laye Sangara jox damay continuer jëfewaat ndigal ba léegi rek nañ dem jëfe ndigal li. parce que dégg nañu Ousmane Sonko à 2 reprises mu wax bu ci mujj sax nee na dañ la ne coppet yóbbu mais man yooxuwuma dew ma infirmerie. grève ma de la faim. si la grève de la faim bi nga xamante ne leader bu gëm sa bopp daal dina koy tàmbali. waaw. dama fay àddina. ndal laaj. grève ma de la faim. Bougane Gueye Dany dafa nekk ci grève de la faim boo xam ne seeni nii li ko indi yëpp mooy ñàkk orma ñàkk jox cër bi nga xam ne seeni nii def nañ ko jëmee ko ci sa personne arrêté ko ci lu dul dëgg tegal ko ay charge yoo xam ne seeni nii amul benn nit. grève ma de la faim. yow daal da ngay sol say super saaw fenn daal fenn simis fenn di wër rek di du rek. mu ngi noonu léegi nag comme nag noonu la fa demee ba demee fa noonu. ay dañuy continuer jëfe ndigal ba léegi ci wax ju nga xam ni Seydina Ousmane waxoon na leen ko araftu woon na leen teeloon na leen wax fa ngeen mujjee fa ngeen jëm ak li war a xew nañ continuer jëfe ndigal li ba léegi rek. boor ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono gu dul jeex la waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi xam ngeen ndax lan nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gi ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii leeg askan waa ngeeg ñun kenn mënuñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jóge nit mën na fee jóge politique am jeex ci Sénégal ndax sénégalais dofuñu kenn gënu leen yow am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jóge nit mën na fee jóge politique am jeex ci Sénégal ndax sénégalais dofuñu kenn gënu leen yow. mu ngi noonu voilà léegi nag comme da nga ñoo jox ndigalul ñuy gëstu vaar yi vaar a ngi noonu
voilà léegi nag fi may daanelee mooy xam naa ne dinaa leen fi bàyyil benn vaar nag vaar bu xaw a gudd tuuti ngeen seetaan ko voilà parce que loolu yëpp ci ndigal li la bokk man damay jëfe ndigal ku nekk xam na ne fii ci Sénégal lépp lu jëm ci wàllum vaar sama loxo bii la tege képp kuy vaar danga may woo tàggu ma ba ma jox la ndigal ba pare ngay doog a vaar voilà ginnaaw nag jox nga ñu ndigalul vaar tey di nga doyal sëkk ci ay vaar tey dinañ vaara vaar ba dugg ci ay caaya vaar fa waaw ngeen baal ma nag waaw mais comme ndigalul vaar la faw ñu vaar voilà mais tamit bu leen fàtte ni yéen ñi nga xam ne démb jotaayu Seydina Ousmane Sonko ca Ziguinchor amoo leen occasion seetaan ko parce que guddee woon na am voilà da ngeen doon jàng wala ngeen di liggéey am na si ñoo xam ne fii lañ koy koj di xaar ma dagg ci ay parti ñamal leen ci loolu tamit xaar leen ko ci fin vidéo bi maa ngi ciy ñëw mais da ngeen di like wala ma yëy si ngoom bi ñi abonné leen wala ma yëy si ngoom waaw si ngoom bi moom léegi fii laa koy teg soriwuma dara mu ngi nii ma jàkkaarloo mu ngi nii tout près like leen wala ma yëy si ngoom. jaru ko dañu bëgg daal ngeen di gestu vaar yi ngeen di partager vaar yi ngeen di saytu vaar yi. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. Macky Sall toogee ba léegi ku fi baaxoon ci Sénégal faatu wax leen rek ku fi baaxoon rek dem nga ndax ay fétiche mais corona moo gën a tuuti corona bii moo gën a tuuti li ma leen wax xam naa ko bari na ñu dee la leen rey waxuñu ko waaw boo defee kon nag noonu la toll nag ñun ñëpp nañuy jël suñu responsabilité. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. ñun ñoo ko wan ginnaaw bi mu toogee ci télé bi di kàcc man li may wax information laay wax lu leer. Jallali TV bi mu toogee ci télé bi di kàcc naan mësta gis Macky Sall yow Pape Djibril Fall yow sa sant bi rek mooy lu baax ci yow. du leneen parce que nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo. Jallali TV. Titi Camara daggal ma lii nga dugal ko ci Titi suba nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo Pape Djibril Fall Pape Djibril TFM nga nekk Pape Djibril yuuxu mbalit Ndour recevoir na la. Pape Djibril yuuxu mbalit Ndour boole na la loxo ak Macky Sall. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. sa combat parce que politique ñun dundee wuñu politique. Et est-ce qu'on peut s'attendre à ce que mouvement Agir daal di rejoindre benn lu ci mel ni Pastef les patriotes wala rejoindre beneen camp de l'opposition. rejoindre camp de l'opposition pour lan. rejoindre benn partie de l'opposition du moins. pour lan. Bon pour faire le poids parce que xam nañ ni Agir comparé ak Pastef xam nañ Pastef fait beaucoup plus de poids que Agir. mais pour lan non mais ñun on travaille mais ndar xëyul sotti soxna si ñun kañ lañ existé barki dem attention dañuy liggéey tous les jours à massifier à nous à être là à avoir un programme alternatif à travailler pour les intérêts des populations. On n'a pas rejoint qui que ce soit. Je suis désolé. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. sommes en train de faire Maïmouna ce qui est en train de se passer c'est le comportement des hommes du système. Macky Sall c'est un homme du passé. La preuve il utilise lépp lu amoon jamonoy Senghor jamonoy Abdou Diouf moom lay delloo si waat teg ko ci taabal ji. Les mêmes pratiques ba ci compte K2 bi fi amoon ñu defoon ko pour satisfaire une clientèle politique dafa ñëw indi DER pour satisfaire une clientèle politique taf yëngal situation yooyu rek lañ nekk léegi tey ces jeunes qui sont sortis dans la rue Maïmouna ces jeunes ont soif de démocratie ces jeunes ont perdu tout espoir pour mun a doon dara wala tekki dara ci réew mi. Macky Sall yamul rek ci réduire l'opposition à sa plus simple expression
dafa réduire la démocratie à zéro jël la. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. mais Macky Sall xanaa xamul ne liggéeyu Serigne Moustapha moo tax Sénégal tàkkul gis nga ndaw yi nga xam ne nii ñoo nekk ci gannaawam c'est parce que am na valeur yu mu def ci ñoom am na lu mu leen inculqué ñooñu ñëpp topp ci gannaaw suñu nekkul woon ci gannaawam Sénégal tàkk na. C'est un président incapable de trouver à sa jeunesse un emploi ñooñu ku am loo liggéeyee amul loo dundee mais lan moo lay dese violence et Serigne Moustapha a su récupérer toute cette jeunesse teg leen ci yoonu njub nampal leen valeur yu sell xamal leen seen borom xamal leen respect bi ñu war a am ci seeni prochain waa kooku ku mel ni wëndëng yu mel ni ñoo ne ñoo koy attaqué nañu xam seen bopp nañu xam seen bopp li daan am bu jëkk nañu jàpp ne dootul. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo leer na déglu leen bu baax li mu waxoon démb. su ma àndoon tey ak Macky Sall ci benn bokk baakaaram bi procès bi vidé nañ ko yàgg na maa lank bañ ànduma ak Macky Sall démb ànduma ak Macky Sall tey te du ma ànd ak Macky Sall ëllëg c'est mon choix. fu mu yem nag neex. jaru ko dañu bëgg daal ngeen di gestu vaar yi ngeen di partager vaar yi ngeen di saytu vaar yi. voilà c'est ça le Sénégal c'est pitiable c'est pitiable. lii doy na waar réew moo xamante ne amatul référence di wàccu di lekkaat li ñu waxoon démb du méngoog li ñu wax tey. lii naka ngay tiimee sa njaboot rek di leen expliquer. waaye nag ñàkk jom daa dem ba doon religion ci suñu réew. oh lii nag dama leen ko doon wan rek pour wax leen ni ñoom ñooy fenkat yi ñun fenuñu. ay borom parti de militants yi darul yàq xalaat ko yow la ñuy topp. Mais je voudrais mettre en garde également parce qu'il y a des apprentis politiciens yu jàpp ni ci problème mu Casamance bi la ñu war a defee seen politique je veux les mettre en garde. am nañu taxaw ne am na tel général c'est parce que dafa doon def liggéey bu baax en Casamance moo tax ñu sanctionné ko patati patata. di def allusion que Ousmane Sonko puisqu'il est originaire de la Casamance il veut affaiblir l'armée pour que les gens qui sont là-bas puissent reprendre de la force bu dee am nañu fit on a pris toutes les dispositions les questions qui relèvent de la sécurité nationale duñ ko foowee bu dee ñoom am nañu fit nañu génnaat ñu wax lu mel noonu ñu xool ndax ils n'iront pas en prison. fii kenn sanctionné wu fi un général wala un militaire parce qu'il combattait la rébellion li tax ñu def la ñu def mu jóge ci armée ñi nga xam ne dañ doon pexe ci élection bii pour que ñu bañ koo yeggali wala président Bassirou Diomaye Faye bañ a toog loolu rapport bu ñu fekk la fii loolu tax ñu jël matuwaay ñu jël. Mais ça n'a rien à voir avec le conflit casamançais. Il faut que les gens reviennent à la raison. Combattre un adversaire politique, pendant des années, tu l'as traité de rebelle, tu l'as traité de tous les noms. Moi, je suis la preuve vivante que le Sénégal est un et indivisible. Parce que autant des Casamançais sont battus ici pour mettre un terme au complot et à l'entreprise de liquidation. Autant des Sénégalais de tous bords se sont battus à Dakar, à Rufisque, à Bargny, à Keur Massar, à Saint-Louis, à Mbacké, partout dans le Sénégal et même dans la diaspora. Quand les gens ont dépassé ça, beaucoup de gens politiqués, il faut que ça s'arrête. Et c'est pourquoi nous allons régler définitivement cette affaire, Inch'Allah. Mais ku ci bëgg a jeter de l'huile, jàpp ni mën nga ko politiquer. Nous prendrons toutes nos responsabilités pour que tu ailles pourrir à Rebeuss parce que loolu bokkul ci politique. la ca des nag mooy vous savez ce qui nous attend. Ce qui nous attend, c'est les élections législatives. Je vous avais présenté des candidats. Est-ce que Guy Marius Sagna a été un bon député?
Est-ce qu'il a été un bon député au Sénégal? Est-ce qu'il a été un bon député à la CEDEAO? Est-ce que si vous aviez voté à 40% pour lui, est-ce que vous n'allez pas voter à 100% pour lui cette année? Est-ce que Mme Oulimata Sidibé n'a pas été une bonne députée? Est-ce qu'elle ne vous a pas bien représenté? Est-ce que M. Bakary Diédhiou a été un bon député? Est-ce que Alphonse Sambou a été un bon député? Kon, on vous avait présenté des députés, vous avez voté pour eux. Ils ont été à la hauteur. Mandat bi yeggul 2 ans la ñu def. On les a reconduits parce qu'on sait qu'ils vont dignement représenter la région, mais ils vont dignement représenter le Sénégal, au Sénégal et hors du Sénégal. Ñañ ca yokk aussi pour qu'ils viennent compléter, que ce soit ma jumelle Ousmane wala Awa, ñoom ñëpp, je ne doute pas qu'elles seront d'excellentes députées qui représenteront la région à l'Assemblée nationale. Mais nag, l'enjeu dépasse ça. Quelqu'un l'a dit ici, dafa am des acteurs politiques yoo xam ne pendant des décennies on leur a confié ce pays. Ils l'ont mis dans un gouffre, ils ont pillé le pays, ils ont ruiné le pays, ils ont préféré les intérêts étrangers aux intérêts sénégalais. Ñooñu bëgguñu seulement ñu ne ils ont perdu l'élection, mais dañu bëgg suñu génnee ci élection bi leur score sera tellement ridicule que beneen élection buy ñëw duñu ñeme ñëw réclamer le suffrage des Sénégalais. Et c'est pourquoi il faut sortir massivement voter. Massivement, c'est important. Nous voulons avoir ici à Ziguinchor, parce que ñeneen ñi dama leen fixé ay 70% parce que damay xool nu mu demee. Mais fii je veux minimum 90 à 95%. Dans toute la région, nous voulons au moins 90 à 95%. Est-ce que vous me garantissez ça? Kon lii mooy enjeu élection bi, et suñ ko defee on aura donné au président Diomaye les moyens de gouverner. On m'aura donné, moi en tant que Premier ministre du Sénégal, les moyens de dérouler le programme. En ce moment, tout ce que j'ai lu ici, dans 4 ans et demi, ñu war a dem ci élection, je reviendrai ici et je vous dirai est-ce que am na luñ ci def lu am solo ou pas, et vous apprécierez. C'est comme ça que fonctionne la démocratie. J'avais oublié un point. Quand je parlais de la question de la paix, yéen ñëpp dégg ngeen temps yi un livre bu ñu bind ñu ne c'est une Française qui a écrit ça. On en a discuté avec le président Diomaye. Ce livre-là, personne n'en fera la promotion ici au Sénégal. Si cette Française veut écrire, elle n'a qu'à aller écrire sur la Corse qui demande son indépendance à la France. Elle n'a qu'à aller écrire sur la Nouvelle-Calédonie qui réclame son indépendance. Mais elle n'a pas à écrire sur le Sénégal. Et je veux dire à la France, je ne sais pas qu'est-ce qu'il y a derrière cette affaire. Parce que la France avait témoigné dans les années 90 avec Jacques Charpy en clarifiant la question de l'appartenance totale et intégrante de la Casamance au Sénégal. Maintenant qu'il y a un régime, comme je l'ai toujours dit, qui n'est pas anti-français, qui est pro-sénégalais, simplement. Un régime qui dit nous voulons notre souveraineté. Nous n'accepterons plus d'être des valets de qui que ce soit. On nous sort un livre et puisqu'ils ne peuvent pas revenir sur leur témoignage, ils ne peuvent plus parler d'indépendance, ils glissent sur la notion d'autonomie. On ne veut pas d'autonomie. C'est pas ça la question. Nous sommes un État unitaire du nord au sud, de l'est à l'ouest. Les mêmes réalités vont s'appliquer sur chaque portion du territoire national. Et ce livre-là ne sera pas autorisé au Sénégal, ne sera pas commercialisé au Sénégal, parce que nous n'avons des gens de Djogé avec un projet de déstabilisation pour venir nous parler de ce qui nous concerne, nous, Sénégalais. Si la France veut donner des archives, elle n'a qu'à nous donner les archives de ces exécutions sommaires au Sénégal pendant la colonisation. Des guerres qu'elle a menées ici, des tortures qu'elle a menées, des travaux forcés. C'est ça qu'on attend de la France. Qu'elle nous donne les archives de Thiaroye 44. Ne soxlawuñu des archives sur une prétendue autonomie de la Casamance.
donc ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp guddi na ça a été très long mais je peux vous dire une chose ce pays va changer et il va changer radicalement. Nous allons bâtir un nouveau pays. Nous allons bâtir de nouveaux fondamentaux. Nous allons bâtir notre développement. Nous allons renforcer notre unité nationale. Et nous le ferons avec chacun et chacune des Sénégalais. Je vous remercie. Assalamu alaikum. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ci Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Mason waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.